19h di juróom-ñaari waxtu ci ngoon toftal na fukki simili auditeurs yu Mouhalim info xabaar a ngeen nii nag bopp bu mat a bàyyi xel la tey ci bëccëg déggoo ngeen ma wax leen ni nee ngi Joe Biden daal dinay autorisé discrètement waa Ukraine pour ñu jëfandikoo armes occidentaux yi ñu yor ngir mën a àgg ci territoire yi réewum Russie loolu nag ñu ne def ko daal di def kon discrètement maanaam def ko ci lu fësul loo xam daal ndax daf koo làq ba tax sax foofu ci réewum Amérique am ñu commencé jug xaat di wax ne kon buntu ngir tijji troisième guerre mondiale ci àddina bi kon nar naa tàmbali loolee kon day mel ne Joe Biden mi ñu wax ne moo ko waxoon daa mel ne kon fi ne kon fësal na ko ndax kat see xabaar yu bëree bëri bokk na ci France 24 ak LCI yeeg yu bëree bëri kon nee ñu Joe Biden autorisé na léegi waa Ukraine ñu daal di frappé ay cibles yu réewum Russie ngir nag défendre Kharkiv nag mooy ville bi nga xam ne mooy ñaareel ville bi gën a mag ci réewum Ukraine te Russie di ko bëgg a nangu léegi kon ay armes occidentaux yoo xam ne ñoom Ukraine yoroon nañu ko waaye nag amuñu woon autorisation utiliser ko ndax ay danse yu ci nekk ci utiliser ko loolu nag kon jàpp leen ne nee ñu Amérique kon daal dinañu autoriser léegi waaye Ukraine daal di koy jëfandikoo Ukraine nag mbir mi nee ñu lu baax rek ñoom donte nag lu yeex la lu ñu jàpp waaye lii day lu mat a bàyyi xel la ndax gis naa léegi ci ab xabaar Dimitri Peskov wax ne Russie dañoo war a nag dépassé waxi jëfandikoo arme nucléaire te tàmbali koo def kon jàpp leen itam loolu lu mat a bàyyi xel la ndax kat waa Russie moom seen arme nucléaire yi moom fi mu ne nii waxatuñ waxi caaxaan yi bañ ko jëfandikoo dégg na gis naa léegi ci xabaar xam naa ci guddi naa ki ñëwaat Dimitri Peskov nee na fi mu ne nii moom état bu wax dañuy jëfandikoo arme nucléaire war nañ koo dépassé fi mu ne nag kon mooy commencé koo jëfandikoo ci occidentaux yi ba nga xam ne li ñu wax caaxaanuñ ci foofu la ñu toll actuellement saa si tembe décision ngi nii lii nag ab dogal la bu dangereux boo xam ne lam mën a ubbiwaat ci guerre wax ci diggante Ukraine ak Russie lu doy waar la li waral lii yëpp nag mooy Ukraine daa nar a ñàkk ci digganteem ak Russie ñu autorisé ko nag léegi muy jëfandikoo ay armes di mën a àgg ci territoire bu réewum Russie ne bépp territoire wala boog bépp réew moo xam ne gis nañu ñu jëfandikoo sa arme ba mu agsi suñu territoire xamal na yow moom yi léegi cible nga ci arme bu réewum Russie kon lii lu mat a bàyyi xel la Amérique am nañu ko fa doon ñaawlu di wax ne warul mën a am ndox su amee taalab guerre ci addina bi waaye nag loola jàpp leen ne kon dogal ba nee ñu Joe Biden kon daal dina koy autorisé keneen ñu jëfandikoo ko ay armes occidentaux ngir mën a nag attaqué territoire bu réewum Russie daanaka ki ñëwaat dañuy des ba tey ci Joe Biden moom auditeurs yi Mouhalim info ak loolu xamle na ko tey jii mel na ni yitteel na ko ba mu jaral ko génn wax ca Maison Blanche daluwaayu njiitu réewu Amérique Joe Biden de nee na Israël am na beneen proposition bu yees ci wàllum accord bu nu jébbaleti waa Hamas ngir bëgg kon amal cessez-le-feu foofee ca bande Gaza loolee nag na mu demee nii la Joe Biden nee na waa Israël daal nañu proposé 6 semaines de trêve juróom-benn semaines yoo xam ne guerre bi day dakk Israël daañu retiré wu ca Rafah daañu itam retiré wu ca bande Gaza fépp foo xam ne nekk nañ fa te aw askan ne fa maanaam daal génn ca bande Gaza ci gàttal loolu la wax waaye itam bàyyi lu bari ci li ñu jàpp ci ay prisonniers yu réewum Palestine ñaar léegi nag condition bi loolu nag Israël lam ci bëgg mooy waa Hamas bàyyi otage yëpp wala soyut yëpp itam mu am lu mu bàyyi ci otage yi bàyyi leen daal xam nga dafa wax ne bàyyi certains otages bu waxee certains otages kon waxut ñëpp wax itam daal ne ca loolee sax dana permettre Amérique ñu mën a jotaale seen ay doomi réew yi nga xam ne ñu ngi ci loxo waa Hamas te ba léegi ñu bokk ci otage ñu téy leen lii la ba Joe Biden wax ne kon jot na proposition boo xam ne ci Israël la bàyyi ko waaye nag loolu yi réaction officielle amagu ci bàyyi ko ca Israël ndax ginnaaw bi ñu jotee xabaar bi siifu nañ ci France 24 correspondant France 24 foofee ca Israël nee na dogal boobu yi day nekkagul boo xam ne bu ñu gisagun réaction bu officielle la foofee ca Israël ndax ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu waxagu ci ñoo ngi xalaat ne fekk suba dina ci wax waaye daal waxagun ci waaye itam daal moom nee na donte Joe Biden wala boog Benyamin Netanyahu defagul réaction ci mbir mi waaye foofee day faucon yi mooy ñi nga xam ne daal dañoo nekk ca foofee bokk ci gouvernement am na kooku ci gouvernement bi la bokk nee na ñoom lii xalaatuñu ko lii moom cadeau dëgg la buñ ko defee waa Hamas keneen koo xam ne mi ngi ci bureau bu Netanyahu nee na itam ñoom li ñu jàpp ba fii mooy guerre bi dañ koy wéyal duñu amal accord benn yoon seen digganteeg waa Hamas loolu la ñu wax de waaye il faut kon ñu xaar suba ba xam lan mooy doon réaction bu Benyamin Netanyahu ci mbir mi loolu la kon correspondant bi wax waaye loolu ma leeral leen auditeurs yi Mouhalim info ne leen lii mën naa nekk bëgg-bëggu Benyamin Netanyahu de waaye amu ci pexe ndax moom gouvernement de coalition la yor ci biir gouvernement boobu nag daf caa am ñoo xam ne dañu koo tëkku ci ne bis bu amalee accord digganteem ak waa Hamas ñu daaneel gouvernement bi ndax Ben Gvir mii ngeen dégg te mu doy waar lool yor wàllum kaaraange réewum Israël ministre de l'intérieur bu Israël ak Smotrich mi yor wàllum finance ci réew ma ñaar ñii dañoo bokk ci allié yu gouvernement bu réewum Israël moo tax gouvernement bi lu pëccaxoo la
ndax Benyamin Netanyahu moom li muy dund ak li muy sibir mën naa mu bëgg am accord ngir jàmm dellu si waaye de l'autre côté ci biir gouvernement am ci moom daa am ñoo xam ne lànk kandaay na duñ ko nangu te ñoom li ñu ko menacé mooy bis bu amalee accord digganteem ak waa Hamas ñu daal gouvernement bi affaire à suivre mën naa am ci guddi gi daanu ci dellu sa auditeurs Mouhalim Info